jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page. Mousse namm naa la man de damaa ñëw pour passer examen bi. déggal ma ko ak a neex yow dàq nañ la bu yàgg na kay yëgul woon kay lañuy wax. dama ni yéen kay soo leen ma dàqee da ngeen war a dàq laay ndax su ma ëmbee laay la. laay góor la mën na continuer jàngam dara jotu ko yow kay yaa wérul te sa jàng mën na see yàqu lii rek a tax ma la doon tere yu gàtt yi nga doon soltu ko fi indi ñeme maquillage rosa yor sa téléphone kacc boo leen génnee récréation ma ni góor ña sa góor ña jigéen ña sa jigéen ña nga ba fa jigéen ña dem sa góor ña lu ma wax nga ciibatu ba pare nag lu ma gën a metti nga tuddee ma bopp nen xale yi naan mu monsieur bopp nen xaw ma tur bi fu mu jugee ba ma defee enquête laa xam ne yow yaa ma ko tuddee gis nga mag day toog si suuf di gis xale yéeg si ko garab ba du gis dara yow lii bu la dal woon rek damay ruus. yow Mousse yow yaa bare li ngay teriwaate moo tax xale tuddee la bopp nen waaye man loolu sama yoon nekku si comme que man maay miisu école bi damaa weex dungu lu xew rek ñu ni man la waaye man sama yoon nekku si. gis nga ni ma leen di jàngalee nii noonu laa leen maîtriser ku nekk noonu laa xamee jukkoom xam avenir am xam fu muy mujj parce que jukkoom mooy nit dama leen a xam yoo xamoon naa ni fii ngay mujj yow waaw laay nag jarul sa ngay sore moom it du sore parce que wax dëgg moo ko jafe fen rek jaay taar fen waaw bu xëy suba ba ngoon lu mu wax yëpp boo xaymaa benn si doon dëgg te benn boobu boo ko saytoo ba sa biir segg ko doon dëgg. hee Mousse cëppi ma nag lii sëru dënk la kër goo dem fekk ka fa. dama ne la sama avenir yow xamoo si dara ndax man xale bu ndaw laa eggaguma fenn. man li ngay wax ni yëpp sax dama ko waxul xaaral ma wax la li ngay bañ muy tere gu ma lay tere te muy sa intérêt xoolal lu gàtt li nga sol sa jumbox bi di feeñ ak ni nga mel yow dafa mel ni amoo ay waajur ñibbil demal seen kër bu ekkee nga ni sa yaay sama Mousse mere na la trop te nga toog sa kër est-ce que danga baax la ma la wax. te yooyu ngeen di lekk boo leen tolloo fi ay tolaka màdd ak daqaar ak yu kenn xamul yu forox yooyu bu ko def waaw xol bu bon rek lay jox sa doom waaw ñun suñu jigéen yi fii ñoo koy wax nii rek mais binduñu ko fenn waaw te rendez-vous tamit carnet bi waaw da dem rendez-vous bu tardé benn dama lépp waaw ba demee ba yàlla may ko sa bopp ba nga am doom boo tuddee pare déclaré ko déclaré xale bi ndax fii am na xale yu bëri ñu dem ba examen tu ñu am këyit. hee Mousse man li ngay wax yëpp man waxuma ko man examen bi laa la laaj ba xam mën naa ko def wala mënuma ko def. dimbali ma da yow commencé ci nga sa tere yu bëri yi ku nekk am nga sa problème lijjanti ko dama ni nga dimbali ma doo yor sa paan ba pare bëgg a lijjanti sama kopp sa yoon nekkul si man. man damay wax man mënoo ma tere wax parce que lu baax rek laa la bëggal yow yaa bëggal lu baax voilà te sa xarit yooyu nga doon àndal si école bi mooy sa xarit yooyu nga àndal si ñaari xarit yooyu ni leen nañu moytu laay bu nu moytu laay nu mu la def la ni def wax naa la ko nag te nag ma sàcc wax la laay fekk na dem seen kër ni moom la mu bañ. woo ma maay témoin laay la ba sàmba di sa démb moom la loolu moom maa ko wax si suuf bàyyi ko xel bu baax a baax waaw loolu yëpp nag weesoo sa xarit yi bu nekkan moo la wax xelal lii yëpp nga leen bopp nen comme yow yaa ma tuddoon bopp nen nga leen monsieur bopp nen xam-xam. yow moom nekkee fi nii rek di lijjanti problème mu jàmbur yi rek loolu moom dina baax si yow nga mel ni journaliste nii bëgg a lijjanti lépp lu xew si école bi lépp nga bëgg si wax yow fàtte nga torop man jarul sax nga may dàq nag seen école bi maa koy ba nànk ak sa ñaawaay bu rëy boobu yow dimbali ma. léegi nag comme wax naa la lu mu la bëggoon wax yëpp miis léegi nag bu demee ba bisu xew ba mairie ñu jàppale rek laax bi bu ñu def ay comprimé pour ay soow bu dang ak yooyu nañ bàyyi mu naturel rek parce que yooyu après ay jaara la lay jox yu kenn xamul am na ñeenti gu ma dem mën ma si lekk mais après mooy loolu maa mujj sonn comprendre nga ceeb bi tamit jaru ñuy def kafe pour mu doore jaru muy doore na sax yàpp rek waaw mbirum yàpp googu tamit laay fu la war a mën a jëlee xar loolu it kaala de loolu kaala laay mii xam ni ndékki ton bu ton rek problème la si moom fu war a jëlee xar xanaa bàyyi ji jàpp si. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.